mbokk internet yi ñu ngi leen siwaat bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar yi ñu tàmbale ko suñu gaynde jigéen ñi nga xam ne ñi ngi doxal ci li ngeen mooy tournoi UFOA AU20 ñoom nag ñi ngi wéy di wane seen doole ginnaaw gi bañu daanee Gambie jaar ci kaw Guinée ñoom kat dañoo doxantu ci kaw Malien ñeenti bal ci dara loolee moo leen may nag ñu qualifié lii nga xam ne mooy demi-finale kon ñoom kat dinañ def le tout ci lundi bii comme ni nga fësale ñu mën a accéder ci finale waaye seen adversaire xamaguñ ko pour l'instant. Kalidou Koulibaly clubam boobee di Al Hilal ginnaaw gi kat bañ defee ay jaloore yi rëy ci liin mooy Saudi Pro League bi jàpp leen ñoom kat ñooy gàddu raaye boobee kon ñoom jox nañ leen seen titre boobee comme ni nga ko fësale ci kayitu xibaar yi. kuréel bi nga xam ne nag mooy FIFA dafa jël ay daan yu diis teg ko kat pays biir mooy Guinée équatoriale li ko waral nag mooy kookee di Emilio Enzuel Lopez xam ngeen ne moom wala nag dafa njëkk a doxal foofu ci Espagne seen catégorie jeunes yi waaye ba mu jëlee ndoga dafay changer nationalité wala xibaare ko benn yoon kat waa FIFA mu ciy doxal ay année yu bëri waaye loolee kenn seetlu ko woon ci noonee kuréel boobee def ci enquête yu xóot et que nag mujj nañ gis ne kat moom ndakate déclaré wul ne dafa changé nationalité kon ci noonee Guinée équatoriale bi jot naa doxal ñaari match ci li mooy éliminatoire bu mondial bi et que ñu am ñaari ndam waaye ñaari ndam yooyee kat dañu koy mujjee defal défaite mooy que sur tapis vert ñu daanu ñetti bal ci dara pour rappel mosoon nañ dund lu ni mel atum 2013. comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi foofee ci France li gën a fës seen xibaar Saint-Étienne mooy mujjee daan Rodez yi liir mooy période pour accéder ci liir mooy Ligue 1 bi jàppale ñooy daan club bu Laye Diaw boobee lay wax ñaari bal ci dara lañ daan et que ñoom seen prochain adversaire mooy Mercedes Lamine Camara ak Sadibou Sané et que ñu ngi fësal jàppaleen bu baax joŋante boobee dinañ ko amal sa dimanche 2 juin. et que ñu desandi ci France ndax jàpp leen bu baax li nga xam ne mooy final bu seen coupe boobee dinañ ko amal nag ci samedi bi à partir de 19h mu war a dox ci Paris Saint-Germain ak Lyon de Lacazette. UEFA fësal nañ ci kayitu xibaar ne lii nga xam ne mooy format bu yees ci lii mooy Ligue des Champions bi xam ngeen ne dañuy yokk équipe bi pour la saison 2024-2025 ci noonu équipe bu ñu yokkee nag dañuy yokk loolee di bés yi moom la ñuy joŋante tàmmoon ngeen di gis ñuy joŋante mardi ak mercredi waaye jeudi kat da ciy bokk comme nuñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi. kuréel boobee di UEFA fësal nañ ne kat ginnaaw ba njaxale loolee di Europa League joueurs yi ci gën a ràññeeku ci noonu kooke di Pierre-Emerick Aubameyang moom lañ tabb nag kat mooy meilleur joueur ci li nga xam ne mooy Ligue Europa bu cette saison bi et que li ngeen mooy équipe type bi nag fësal nañ ko ñu gën cee nemmeeku voilà sans doute kookee di Lookman waaye pour ci bu Roma benn mooy Villar lañu teg ci kaay et que ta ci défense bi de même que Mancini ak ku ci man ni Zaha comme may na bi nga xam ne kenn du moom de même que Frimpong bokk nañ ci équipe bi gën a xarañ ci saison bi et que jàpp leen bu baax ñu ngi fësal ci këru xibaar yi foofee ci Angleterre ñoom aussi dinañ amal seen final bu FA Coupe ce samedi à partir de 14h mu war a dox ci diggante Man City ak Man United waaye club bu United boobee nag buñ soxandikoo ci The Guardian naam kooke di Erik ten Hag moo leen yóbbu ci final bi waaye nag bés buñ jugee nag ci final boobee nag dinañ tàqalikoo ak moom ndax moom bëgg ñoo wéyale ak moom naam contrat bi des na 1 an. ñoom ñu ngi ci yoonu dàq ko waaye contrairement au Man City bi ñu ngi ci yoonu kat voilà waxtaan ak kooke di Pep Guardiola bu ko defee mu xaati benn contrat à long terme ndax pour rappel contrat war na ji atum 2025 comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi. ñu desandi ci coach yooyu xam ngeen ne bu saison bi jeexee lu ci bëri xibaar yi ci ñoom lañuy accès wu ndax li ko waral mooy que ñoom ñooy na si pexe ak seeni ay club xool ba xam ñan lañ bëgg ñu doxal seeni ay club yooyu waaye ci kaw seeni ay moyens ci noonu kookee di technicien espagnol bi mooy Unai Emery nag bëgg na lool kookee di Ross Barkley bi nga xam ne voilà mi ngi ci Luton Town bi mi nga xam ne voilà dañ leen relégué kon moom kat voilà am na yàqin kan moom dina rejoindre club boobee ndax ak expérience am mën na leen may doole bu baax a baax bu fekkee kat ki nga mooy Wayne Rooney léegi leer na nag bu soxandikoo ci Telegraph dina utali nag ci championship bi club bi mooy Plymouth Argyle kon ancien coach bu DC United boobee jàpp leen na xaatim na fa benn contrat bu ñetteel comme niñ ko fësalee. Chelsea Manchester United jàpp leen club yooyu nag ñooy jëlanteem bëgg ek nag kii nga xam ne mooy Michael Olise ñor na leen lool bu ko defee voilà mu ñëw fa doxal bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano.
ek ñu wéyale xibaar yi jàpp leen muy soxandikoo ci Fabrizio Romano kii nga xam ne mooy Thomas Partey dina quitter Arsenal en tant que agent libre ci été bi et que ñoom voilà am nañ bébé nag recruter milieu bi am dina ko utu buñ soxandikoo toujours ci Fabrizio Romano The Telegraph feeru ko ne Newcastle kat mbébét bii lañ am ci mercato bi buñ soxandikoo ci The Telegraph mooy que buñ mënee signé kenn ci ñoom ku ci mënee Jarrod Bowen de West Ham wala boog Dominic Calvert-Lewin d'Everton ci été bi kon xibaar boobee dese na ko toppandi Telegraph toujours seen xibaar mu ne kat clause bi nga xam ne mooy tax kat coach bu Ipswich Town bi nga xam ne yëg nañ ci English Premier League pour la saison prochaine ke kemal jaloore boobee mooy McKenna ci noonee nag am na club bi nga xam ne voilà nag ñu ngi koy piisi bët ci noonee voilà mën na fa quitter waaye koppari na xawul takku noonee ñu koy xayma ci 5 millions de livres sterling. ñu àddu ci doom brésilien bi mooy Lucas Paquetá fasaloon naa ko démb ci kayitu xibaar yi jàpp leen bu baax ma rappel leen moom kat nee nañ li ñu koy toppee mooy que dafay jël carton jaune ci tayifu bakkenam ndax jàpp nañ ne kat moom juñ jaaj yooyee lay amal bu ko defee ña nga xam ne ñoo ko war ñu mën a miser kat ci bu ñu am seen paris sportif yooyee buñ mayul kat voilà dinañ ko teg daan yu 10 mu toog 10 ans yi nga xam ne du laal loolee di ballon bi Mel Sport moo fësal xibaar boobee. ci Espagne ñi ngi fësal club bi mooy Girona terminé nañ seen saison à beauté ñu jaar ci kaw Granada bi nga xam ne relégué nañ leen kon match boobu amul woon en jeu ñu daan leen juróom-ñaari bal ci dara comme ni nga fësalee ak doomu ukrainien boobee biir mooy Duvbyk moom moo amal coup de chapeau mooy que moo amal triplé kon ñi ngi fësal moom kat voilà def na jaloore nag moo am ñaar fukki bi ak ñeent. Barça jël ndogal tàqalikoo ak kookee di Xavi comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi kookee di Hans Flick nag dina ñëw ci altine bi bu ko defee voilà mu xaatim contrat mën a wéyale liggéey bi waaye moom bu ñëwee nag équipe bam lay indaale comme ni ko Fabrizio Romano fësalee ci kayitu xibaar yi ak kenn mooy Xavi nag mu fësal benn bataaxal boobee nag voilà pour tàggatu la club bi nga xam ne ñoo ko formé jàpp leen bu baax nag ci Instagram la ko fësal. mu ne ñi nga xam ne ñooy savo club boobee di Barça nag kon dimanche bii kat mooy doon sama mujjeelu match en tant que entraîneur ci club catalan boobee mu ne yombul dara nag nga quitté club bi nga xam ne voilà mooy sa àdduna mooy sa lépp waaye nag moom kontaan na ci li nga xam ne wane na ko ci ñaari at et demi yi à la tête kat ci équipe boobee di Barça yemul foofee nag voilà mi ngi jaajëfal bu baax li nga xam ne mooy supporters yi cofeel bi nga xam ne am nañ ko ci moom ak ndimbal bi nga xam ne voilà nag doon nañ ko wan bu baax a baax. et que Xavi di wéyalekat bataaxalam boobee mu ne voilà nag mi ngi jaajëfal supporters yi ndax saay bu jàqee bu geesoo di leen gis et que sax mi ngi fàttaliku ba mu doonee jour kon loolee nag mën a misaalee ci année yi nga xam ne def na ko nag jot naa liggéeyal ak joueurs yi nga xam ne wane nañ xarañte bu mucc ayib et que nag ci noonee loolee may na ko nag objectif yi nga xam ne fixé woon na ko atteindre na ko ndax kat jël na li nga xam ne mooy Liga bi et que la saison dernière de même que Super Coupe d'Espagne bi. waaye saison bu ren bi nag fi ñu leen doon xaare mucc la yëpp dara naam kat voilà nag ñi nga xam ne ci Masia mooy que jeunes yi nga xam ne intégré nañ ñu wane kat xar kanam bu mucc ayib ba tax na kat supporters yi kontaan nañ lool kat gis seen ñuy doxal kat mi ngi jeexalee kat ne mi ngi souhaité le meilleur kat clubam bi nga xam ne jàpp na ne kat cofeelam bi nga xam ne am na ko ci club formateur am boobee ek jàpp leen mi ngi jeexalee ci bataaxal comme ñu bëri voilà yenn ci ay supporters yi koy waxee. Visca el Barça bu fekkee club boobee ñu desandi fa ndax dañoo mbébét dooleel seen équipe boobee ka ci noone am nay ndaw yi nga xam ne ñu ngi wane seen boobu foofee ci Sud Amérique lu ci mën ni doomu équatorien bu uyoo ci Allen Obando fukki at ak juróom-ñaar la am Barça nag ñi ngi xëcc bu ko defee ñu mën ko dara ndax am na club yenn bëgg nañ ko lool ek na xibaar boobee Sport moo ko fësal. Atlético Madrid intéressé nañ lool ci signature bu Jonathan David ak kooke di Sergio Guirassy ci été bi Relevo moo fësal xibaar boobee waaye foofee ci Allemagne nag Fabrizio Romano bi nga xam ne jàpp leen bu baax ay xibaar yu wóor lay joxe mu ne Borussia Dortmund nag ñi ngi xuus bu baax ci waxtaane ak doomu Guinéen boobee bi nga xam ne wane na boppam mooy deuxième meilleur buteur ci Bundesliga bi mu am ñaar fukki at ak juróom ñetti taxul benn yoon club bu jaune et noir boobee bëgg nañ ko jële ci Stuttgart indi ko seen club mu doxal clause benn mooy tax mu bawoo nag ci club bu rouge et blanc boobee ñu koy xayma ci 17 à 18 millions d'euros toujours bu soxandikoo ci Fabrizio Romano ek en toute compétition confondue ci saison bi dugal na 30 buts amal 4 passes décisives ek ci Allemagne boobee dinañ doxal aussi seen coupe ci noonee club bu D2 benn mooy Kaiserslautern moom mooy doxal ak Leverkusen bi nga xam ne ñoom ginnaaw gi ba ñu lajjee ci Europa League bi face à Atalanta de Bergame bëgg nañ defar nag seen taxawaay terminer saison bi en beauté ak ndam.
et que Inter seen ndam bi nga xam ne am nañ ko foofee ci Italie muy Scudetto bi loolee moo leen may nag ñu sargal leen bu baax a baax foofee ci Italie ñi ngi fësal ne kat kookee di Lautaro Martinez doomu argentin boobee moom mooy doon meilleur joueur de la saison championnat boobee meilleur milieu de terrain mooy Çalhanoğlu meilleur course di Simone Inzaghi comme niñ ko fësalee. Thiago Motta bi nga xam ne doxal na match bu njëkk clubam boobee di Bologne naam dañoo lajj waaye jàpp leen ba dina utuli nag foofee ca Juventus ci semaine bii nag lañu fësal buñ soxandikoo ci Gazzetta dello Sport ndax moom def na les premiers pas ginnaaw gi kat jàpp leen moom sax bokk na ci ñi nga xam ne ñoo conseil waa Juventus ñu xaatimal contrat kookee di Andrea Gabbiadoro bi nga xam ne jàpp leen benn joueur bi am na confiance ci moom ndax yoroon na ko la saison dernière ca Bologne ci noonee nag doomu italien boobee dafay xaatim contrat buy dem nag ba 2029 ak club bu Viedam boobee et que kookee di Andrea Rabiot bi am na aussi ndar na fa boobu moom aussi bëgg na lool club boobee teeku ndax jàpp ne relation yi nga am na ko ca bari xam na benn joueur bu xarañ la ci li muy amal ci noonee bëgg kaa gis ak muy parti librement bëgg na kat mu wéyale aventure bi ak club boobee di Juventus. ñu defoon saison bu mucc ayib waaye dañoo lajjkat ci saison bi club bu Osimhen boobee seen benn joueur bi mooy seen capitaine di Giovanni di Lorenzo moom kat dafa bëgg quitter club boobee xooli faneen buñ soxandikoo ci Corriere dello Sport waaye du yomb dara connaissance sa course bi mooy Aurelien De Laurentiis vraiment dur en affaire voilà loolee c'est une affaire à suivre. buñ soxandikoo ci joueur SN mooy que kookee di Habib Beye nag ñu koy yàq lu ma ne keteme ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi lenn dong de la wax mooy que dafa fësal ay ambition am mu course club bu mag a mag ci noonu voilà nag ñenn ñi jàpp amul niveau boobee ndax moom voilà naa mën na consulter en tant que consultant ca canal waaye nag en tant que course nag voilà nag na def nank na tey loolu laata mu naan kat dafay séntu ay marché wala bokk Reims alors que voilà ci national une bi la jógee waaye loolu seen xalaat la waaye connaissant Habib Beye fu ñoom Xabi Alonso di réussir ay ñoom Thiago Motta pourquoi pas le technicien sénégalais kon ñun ñu koy souhaiter le meilleur. Pablo Longoria mi ngi leeral ci situation bu Ismaïla Sarr mu ne nag naam dund nañ saison bu compliqué ak li ci jot a xew ci wàllu blessure ndax voilà fi ñu ko doon xaaree mën naa ne une saison en demi-teinte jàpp leen nag en tant que ailier jot naa dugal 5 bi amal 5 passes décisives. ñu ngi fësal naan Villarreal da ko bëgg lool mu nekk loole ay rumeur dong la ndax voilà amagul benn offre bu officiel bi teg nañ ko seen table pour mën a fa jëlee kookee di Ismaïla Sarr. ba tax nag kat mi ngi yëkkati kàddu mu ne gëm nañ kookee di Ismaïla Sarr potentiel bi nga xam ne am na ko nag voilà dans l'avenir moom mi am jëndee nañ ko lu mat 13 millions d'euros ndax na fa wane boppam et que loolee lañ koy ñaanal. ñu addu ci kookee di Aliou Cissé bi am ne voilà ginnaaw ba mu fësalee lista mu addu ci kookee di Alioune Badara Balde bi am dafa jël ndogal dem doxal avec Guinée mu ne bokk na ci ñi nga xam ne sax ñoo ko yóbbu fa feccee jàmbaar ndax ñoo bokk fa fecc Casamance et que mi ngi fësal moom sax jot naa waxtaan ak moom voilà au mois de mars ndax bëggoon ko indi ci équipe bi waaye comme que moom moo jël kat ndogal dafay doxal avec waa série nationale mu ne vraiment il est libre kat mu def tànneefam boobee ba tax na kat voilà Sénégal mënuñu woo ñëpp voilà faw ñu patienté. et que Moussa Sarr mu def benn jàngat ci li nga mooy liste bu Aliou Cissé bi mu ne xamoon na bu baax kat absence bu Krépin Diatta bi am dañ ko suspendre Ismaïla Jakobs dafa amee blessure jàpp leen loolee dina poser problème nag pour le moment nag question yi nga xam ne moom la ñuy poser mooy formation yi des latéraux au Sénégal comme ni nga wax mu ne nag c'est pas la première fois ñu gis lu ni mel voilà c'est casse-tête en sélection ndax avant la CAN 2021 gisoon nañu Youssouf Sabaly dafa amoon gaañu on s'est rendu compte que Aliou Cissé dafa rabattre ci ko ci mën di Bouna Sarr comme doublure et que El Tactico moom comme ni nga koy déggee voilà mu passé ci Mokhtar Baldé bi nga xam ne doon nekk séntu bu ñëw waaye mu zappé ko mu woo Ibrahima Mbaye bi nga xam ne voilà kan bi nga xam ne def na ko nag voilà kenn du ko fàtte voilà kenn xamul woon lu muy football kon kookee di Aliou Cissé doon nañu xaar ci moom nag mu woo ay latéraux de métier comme ni nga koy waxee ku ci mel ni Iliane Camara bi mi ngi wane boppam. kon question bi samp mooy que est-ce que mën nañ fi toog voilà di miser sur la polyvalence de nos joueurs yam seen ay club ñu ci bëri ak sa la ñuy joué ku ci mën ne Abdoulaye Khat Diallo naam il peut évoluer ci flanc gauche bi mais parfois voilà nag match yi nga xam ne dina ko wane on se rappelle bien face à l'Algérie voilà c'était pas fameux ku ci mën ne Fodé Ballo-Touré bi nga xam ne voilà il est passé aujourd'hui de lui ndax jàppale ci clubam boobu amul temps de jeu léegi Aliou Cissé léegi jàppale bu baax nee na kat yenn joueurs yi amuñu temps de jeu seen ay club voilà nag mënu leen wóolu ndax loolee nag dëppwul ak li nga xam ne mooy critères yu sélection voilà nag nañu wax enfin pour Aliou Cissé bi il a compliqué kat seules les performances en club mooy tax ñu mën la wóolu waaye toujours miser sur les cadres loolee kat idée bu ñu fi war a jëlee la. kon ci joŋante yi am solo yooyu ñu jublu nag buñ moyul xam ngeen Aliou dafa sélectionné axes centraux yu bëri kon on va évoluer défense à 3 ndax foofee loolee donc mooy option bi ndax amuñu latéraux de métier dañ koy fàttalil
kon voilà compétition on va miser sur Mikayil Ngor Faye de même que Ismaïla Sarr comme ni nga ko defee woon au mois de mars face au Gabonais kon voilà nag comme ni nga mooy que voilà benn collectif dëgg nag lañ war a am bu ko defee kat li nga xam ne mooy reprise défensif yi milieu yi ak loolee di défenseurs centraux yi kat ñu indi seen ndimbal ci ñaar ñooñee ñi ma njëkk a lim et que laata jiwante boobee dinañ ci def ay jàngat yu gën a yaa et que rawatina analyse yi nga xam ne Moussa Sarr mu ngi koy def et que nag kenn mooy Amadou Diouf comme ni nga mooy que voilà jarul daw bay daanu à son heure viendra nag Aliou Cissé woo na ko bu ko defee mu ñëw xam environnement bu équipe bi loolee dong moo taxoon mu wóolu ko waaye en championnat c'est pas encore fameux avec club bi ñi xëcc pour bañ a wàcc ci li nga xam ne kat mooy D2 bi et que jiwante yooyee dinañ ci ñëw ci lu mu gën a yaatoo ci xibaar yu samedi yi et que kon gaañee ma defa fa xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221